ndax anta muqallibul qulub yow yaay wëlbati xol yi di wëlbati xel yi maa ngi lay ñaan képp ku vidéo bi egsi si moom rek wëlbatil xolam jéggal ko ay bàkkaaram yaa rabbi defalal kooku lu baax mu tasaare vidéo bi waaye tamit mu def ci alalam ya allah lii laa lay ñaan wallahi wallahi sumaka wallahi ma abdallah rasulullahi ajana de jaay ku jënd yaa moom jawub yàlla nge kunu cay wallo wallahi wallahi sumaka wallahi ma abdallah rasulullahi kun yàlla jox la yàlla ngay jëndeel jaamu yàlla teyal bakkan du morom wallahi wallahi sumaka wallahi ma abdallah rasulullahi ruwaay newle bàyyi ko gama ruwaay womal bàyyi ko gama wallaay wallaay suma ko wallaay inna abdallah rasulullahi wallaay wallaay suma ko wallaay inna abdallah rasulullahi ajana de jaay ku jënd yaa moom jawub yàlla nge kunu cay wallo alhamdulillah assalaamu aleykum wa rahmatullah waykatu arab ba dafa ni hal laka sirrun inda allah baynaka anta wa bayna allah hal laka sadaqatun taxfa laa yaclamuha illa allah mu teg ca ne xisasun laa tukshafu illa bi kitaabika xiina tara allah mu ne maa axraaha wala maa axraa aw kama qaal waaye mbokki jullit yi li ma wax ci arab mooy ndax am nga benn secret bu dox sa digganteeg sa boroom boo xam ne kenn xamu ko ku dul yàlla ndax am na ay sarax yoo xam ne génne nga ko te kenn xamu ko ku dul yàlla mbokk jullit bi man dey tey damay woote ci loo xam ne ñëpp sax xam nañ ko muy ñii nga xam ne sama borom yàlla tabaraka wa taala cik mbaaxam ak yërmandeem ak ci ni muy doxalee addunaam ci nim ko neexee dafa muur seeni bët ndeysaan li borom bët mën ñoom mënuñu ko yërmande nag du dañ ci xolub ñenn ci jaami yàlla yi mu tax jaamu yàlla bii di Pape Niang nekkoon ak ñoom ay jamono ba tey daan leen defal vidéo ba tey jii allahu akbar la ànd ak man wan ma benn kër gum leen tabaxal fële ca Tiwaawan kër ga nag ndeysaan liggéey ba des na de waaye day yaakaar naa nii ñu ko gisee xam nañ ne liggéey bu sérieux la te liggéey la boo xam ne itam sunu borom bi tabaraka wa taala teg na ci loxo mbokk yi tey damaa ñëw ndeysaan gis ngeen fii dañ leen ko luyeel di leen ko fayal la taaka seen kër yële di seen kër gëla ca Tiwaawan di pare mu nekk ay nit yoo xam ne comme ne ma ko Pape waxee ñu jullite lañ ñu am ngor lañ macha allah fa tabaraka rahman maa ngi ñaan seen kër googu ngeen jàppale ñu ci mu noppi waaye bu paree maa ngi ñaan lii na ngeen ma utal benn muallim boo xam ne day jàngale alquranul karim ak koo xam ne dana mën yeneeni njàngale yoo xam ne ñoom ñii daañ ko soxla waaye la ci jiitu nay alquran ñu leen di fekk foofu di leen jàngal téere yàlla bi ndax xam naa ne ñii day ay awliyaullahi mi ngi ci ñoom ñaata nit lañ fukki doomu aadama juróom-ñeenti lañ woon ki ci mujjee judd amul juróomi weer borom bi tabaraka wa taala dafa mur bëtam waaye mbokk yi sànq bi ma egsee ba dugg ci néeg bi ba fekk ñaari xale yi toog ma laaj leen nu ngeen tudd kenn ki ne ma Jaynaba ma ne ko keneen ki noo tudd mu ne ma man Fatima ndeysaan ma jékki saa yi gis
yaay ji nga xam ne moo jur xale bu ndaw bi daal di génn téye doomam di làmbatu di dem. ma jékki saay rek ndeysaan ma seen Fatima jóg bi mu jógee wala Jaynaba jóg moo mag Fatima topp ci ginnaawam. wallahi loolu dama ko sax filmer ngir ñu dugal ko ci vidéo bi ndax yëg-yëg bi ma ci am ba mu tuur sama ronkañ moo tax ma gis ndeysaan fépp fu Jaynaba dem rek Fatima mi nga xam ne moo ko féete ndaw day topp ci ginnaawam langaamu ci yére bi fu mu dem rek mu langaamu ci yére bi ma ndeysaan ñoom gisuñu seen yaay gisuñu seen papa kii tey doomam ji mu jur gisul nu mu mel xamu ko doom ji tamit xamul nu yaayam mel. waaye yow mbokk jullit mi nga xam ne sunu borom yàlla nattoowula lii looy xaar ci sant yàlla ci jaamam yi jëlal sa alal nga dimbali leen te yàlla tax. allahu akbar allahu akbar jëlal sa alal nga sant yàlla ci ñi. maa ngi ñaan ci yàlla sunu borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ne mooy faalun lima yurid. vidéo bii tey may def wallahi alladi la ilaha gayru musuma def vidéo bu ma yéemee comme vidéo bi ma def ni tey. yàgg naa di def ay vidéo nag waaye vidéo bii ma def tey mooy vidéo bi ma gën a yéem ci sama àdduna. mooy vidéo bi gën a tukkal sama àdduna. mooy vidéo bi gën a tukkal sama àdduna wallahi alazim. wallahi tey bi may jógee fee di génn ci kër gi dama yéemu ci yàlla. dama yéemu ci yàlla. xoolal ñii famille lëmm borom bi tabaraka wa taala teg leen nattu bi. yow la yàlla di wax ne la kaay nga sant ma. yow la yàlla di wax kaay nga sant ma kaay sant yàlla ci ñii. wallahi alazim maa ngi ñaan ci kàddug yàlla sunu borom xam nga li nekk ci sama xol. yàlla sunu borom xam nga li nekk ci sama xol. maa lay ñaan yow yàlla liggéey bii taxawul ko sa bopp. yàlla ñi taxawu leen yàlla sa jaam yi tàggatal seeni xol. yàlla maa ngi lay ñaan vidéo bi képp koo xam ne tege na sa loxo yaa rabbi nga jël vidéo bi tasaare ko ci sa kattan yow yàlla. parce que am na loo xam ne yow rek yaa ko mën ndax anta muqallibul qulub yow yaay wëlbati xol yi di wëlbati xel yi. maa ngi lay ñaan képp ku vidéo bi egsi si moom rek wëlbatil xolam jéggal ko ay bàkkaaram yaa rabbi defalal kooku lu baax mu tasaare vidéo bi waaye tamit mu def ci alalam. yaa allah lii laa lay ñaan. allahumma salli ala muhammadin wa sallim. jërë ngeen jëf. nabi awlit suma ka wallahi imma abdallah wallahi wallahi suma ka wallahi imma abdallah rasul nabi wallahi wallahi suma ka wallahi imma abdallah rasul nabi ajana de jaay ku jenda ya moom jawub yàlla nge kunu cay wallo wallahi wallahi suma ka wallahi imma abdallah rasul nabi kun yàlla jox la yàlla ngay jëndeel jaamu yàlla teyal bakkan du morom wallahi wallahi suma ka wallahi imma abdallah rasul nabi ñu ngi santaat yàlla suñu borom tey julli ci sangu-sang yi di sant bu baax ki nga xamante ni moo di imam Abu Jandal mi nga xamante ni borom xol bu lab la borom yërmande kamal la. jamono ci ginnaaw ñëw na sama diwaan Mbuur defal ma vidéo bonne volonté yi jàppale ma ca lanu ma jàppalee ma jël ci lu tolloog 2.400.000 lépp jël ko def ko ci kër silmaxa yi ngir bëgg rek mu egg waaye def naa ca loolu ba léegi kër gi yeggul may ñaan ci kattanu yàlla ak mbaaxam lii imaam yëg ba xolam tooy dafa xam li yàlla wax ci alxuraan xam li yàlla dig ay jaamam ci dimbali ku amul rawatina koo xamante ni ay gëtam dafa muuru. damay wax ni kër ga amaana du man maa ko tabax waaye bonne volonté yi ñoo ko tabax te yow mii di ko seetaan gëm naa ni yaa koy eggale. jënd naa ci kër ga ay chaise anglais jënd ko xaalis bu cher ma ñëw fekk ñu sàcc lépp
ñu ni déetawaay ma installé kër gi courant bi ñu jaar ci ginnaaw rocc fil yëpp sàcc buntu ba ca kaw ma defaraat ay giri sécurité defaraat buntu ya jëndaat ay siège anglais installé waat courant bi jamono bii ñu ngi toll ci di ko peinture may ñaan ci kàttanu yàlla comme ni ko imam waxee kay leen ngeen wàllu ma kay leen ngeen wàllu ma ngir ma yeggale kër silmaxa yi te yàlla rekk tax fii lay wàcceendee kàddu yi may ñaanal sunu baay Omar mi nga xamante ni mooy kilifa kër gi tey dafa tëdd yaramam neexul moo tax ñëwul sax ci vidéo bi ma nga ca dëkk ba ni ma pap bëggoon naa teew waaye yaram bi neexul ma ne ko bu ma bonne volonté yi jàppalee ngir ma eggale kër gi yow lay njëkk a jël yóbbu la hôpital ñu saytul ma sa wérgu yaram wax dëgg yàlla xale yi des na keneen koo xam ne Mouhamed la tudd benn borom daara internat moo ko yóbbu daara ja def na fa atum yàlla mi ngi jàng alquran kon nag maa ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla suñ borom képp ku ci jàpp yàlla na nga nekk nitu aljana yàlla na leen yàlla fay te teral leen imaam nii sa xol bi laabee sedd lool woyof nga yëg yërmande ci ñii nga xamante ne ñoom la suñ borom muur seeni gët wax dëgg yàlla yóbbu nga ma imaam yàlla na la yàlla fay jërë ngeen jëf sant naa Pambay mi nekk ci caméra bi sant naa Baye Wuri Ba Baye Ahmed Sougou wax dëgg yàlla ki nga xamante ni mooy Buuba Wilane sant naa ñëpp maa ngi ñaan ci képp kuy seetaan vidéo bi mu jàppale ma yeggale kër silmaxa yi te yàlla rekk tax jërë ngeen jëf wallahi wallahi sumaka wallahi ma abdallah rasulullah ajana de jaay ku jënd yaa moom jawub yàlla nge kunu cay wallo wallahi wallahi sumaka wallahi ma abdallah rasulullah kun yàlla jox la yàlla ngay jëndeel jaamu yàlla teyal bakkan du morom wallahi wallahi